mbokk mi yow mi dabe ci ak julli fekk imaam raw la benn rakka la wala ñaar wala ñett way wi dama ko def ngir leeral ko ci ay wala fi leer nañ laa biire gi mbaye ko def ci lakku wolof ngërëm ci buur ba laa ca sakku ku sa imaam rawoon ci julli waxtu nga war a fay la des ca naa ko gëstu ku dab imaam kàbbarte am lu raw la bu sëlmalee nooy def jëlal ma wax la jullit subaa ngi kuñ ca raw ab rakka jógal te bul kàbbar matal sab rakka fatiha ngay jàng kisar mbaa aaya biral ko waaye doo xunóot dem taaya tisbaar itam kuy julli wawa waxtu muy ñeenti rakka maase leen ci xamtu bu dee ki ñëw te fàtte benn rakka kàbbar warul ko am na ñetti rakka na jóg te jàng fatiha ak aw saaram jàng ko ndànk taaye fii doy naa yam kañ rawe ñaari rakka moom na daldi kàbbar te ñaar ya des mu fab ko andi ginnaaw ca kàbbar wa mu jàng suura tul fatiha ak aaya wa saar mu dooram rukon sujjóot waaye du toog na delsi ñeenteelu rakka baa ngi naa ci yegsi nga dellu jàng fatiha ak saaram wa rukon sujjóot sëlmal yalul njàngam wa kañ rawe ñetti rakka moom du kàbbar ngir la mu tool ngant la lii na leen bir fatiha lay jàng wa saar mbaa aaya yàlla ko ndànk dellu toog dem taaya kon am nga ñaar ba ca imaam ak bii nga andi mu des ñaar na nga jóg dese nga mu dellu andi rakka boobu ñetteel ba yelu ca fatiha ku saar rukon ba ginnaaw rukon sujjóot ba bum fa tooge ñeenteel ba des lay andi door a tooge na jóg taxaw fatiha rek lay jàng yàlla ko ndànk taaya daal di àgg tisbaar itam ak takkusaan seen atte benn la fay ga nii la bul ko sette jullit timis xam ngeen na ñetti rakka fay gaa ngi nii la bul ko sikki saka ndem benn rakka rek nga faat timis ga gannaaw imaam sëlmal jógal kàbbar nga fatiha ngay jàng ku saar biral ko rukon sujjóot taaya nga tëj matal ko ndem ñaari rakka moo la raw bul kàbbar jógal biral fatiha saar xam daawar nga toog te taaya dellu jóg ñetteel ba xarfan bi xarfin na nga def ñaareel ba kuy fay timis ginnaaw imaam nga topp lum la ci raw fay gaa ngi nang ko jàpp kon gee ñeenti rakka yaa ngi nii ma leeral loola ci faat nga xam ko moo la noppal gee ku ci faat lu dul ne benn rakka kàbbar warul ko am nga ñetti rakka na jàng fatiha ku saar biral ko toog taaye sëlmal kala moom weetal ko kañ rawe ñaari rakka moom na kàbbar jàng te fatiha ku saar ci ak bir dellu rukon sujjóot jógaat ngir ñettam la tollu kon des na baneen bay mbokkam ñeenteel ba fatiha ku saar biral ko rukon sujjóot taaya nga far matal ko gee kuñ ca raw ñett nga am ca benn kàbbar warul ko bu jógee ci fenn na jóg te jàng fatiha ak aw saaram rukon sujjóot toog taaya ci jataayam nga del si jàng fatiha ak aw saaram rukon sujjóot te bu fa wut jataayam waroo di toog foofa jógal ñeenteel ba andi ko door a toog royal yonnen ba te boo jógee fatiha rek ngay yalu taaya geega mën na sëkk fóore yu mag ya rek laa di baalu ci cotte gi làmmañ wi mel ni laalu yërmande buur bi yàlla na jëm ci képp koo xam ne xol ba Moustapha la soppu njëggalu buur bi yàlla na jëm ci képp koo xam ne sunna Moustapha la topp yàlla setal xol yi ba kenn di jublu lor ci morom ja may nu ngën ji feglu luy wàññi ngëm xol boo ak gëmmentu ca leeri buur bi loola bum nu séentu boroom xaras moom mi jagoo kursi yu yàlla na fegal nu ayu bépp wayu amina amina wa sallallahu ala nabiyina